Assalamualaikum yéen ñi topp imam Ousseynou Gueye ci sunu chaîne YouTube noo dellu si di ànd ak yéen ci dox boobu nga xam ne ñoo koy dox toujours su ngeen seetloo vidéo yi la weesu ñoo ci doon waxtaane lu ñu tuddee BAKHDA SALAM ba mu andi leen ci juróom ñetti tomb yi nga xam ne daf koy waral ak leeral yi nga xam ne moo ca bootu yépp ma wax leen ko ci li ñuy wax BAKHDA SALAM kon sunu vidéo tey bi mel na ni tëddooloon leen benn cheikh bi kon ba ca des leen bëgg andil tey muy lépp loo xam ne dafay waral li ñuy tuddee BAKHDA SALAM BAKHDA SALAM nag làkku arab la waaye soo ko bëggee wax ci wolof da nga naan gannaaw bu ñu sëlmalee ba noppi wala après boo sëlmalee ba noppi loolu lañ tuddee BAKHDA SALAM BAKHDA SALAM nag dafa am ay tomb yu koy waral moom itam tomb bi ci jëkk mooy nit ki suy julli jóg ni ñokket jëm ci juróomeel bi rakka buñ ko sàbbalee ba mu delsi wala sax mu ñàkk dellu si te fekk tayu ko kon su boobaa nag bu noppee dafay sujjóot lu ñu tuddee BAKHDA SALAM bu jullee ba julli ga jeex ñeenti rakkaa mi jeex mu taay ba sëlmal fa mu toog day wax allahu akbar sujjóot de la waxaat allahu akbar daal di sujjóot daal di taay ba mu yegg mu sëlmal waaye nag allahu akbar yooyu du ci yëkkati ay loxoom noonu rek lay toogee def ko loolu lañ tuddee BAKHDA SALAM kon ku jëm ci juróomeel bi rakkaa lu mel nii ma wax war na la bi ko ñaareel mooy koo xam ni yàlla dafa def xelam di jaxasoo di bari lu muy jaxal xelam di jaxasoo trop lu mu def bu ci kanamee du ko xamati li muy defet jaxasoo daal ko xelam jaxasoo ñu ne kooku nag la xelam di xalaat ci julli gi ndax nii la war noonu du ko indi waaye nag bu noppee moom it dafay sujjóot BAKHDA SALAM comme ni ma leen ko expliqué woon nit koo xam ne aussi dafa fekk julli yi nga xam ne dañ leen a war a yàllu lu mel ni tisbaar ak tàkkusaan jullikat bi ñëw wax ne allahu akbar rek commencé tari ci kaw kon fekk na loo xam ne dañ ko war a yàllu mu biral ko koo xam ne def nga loolu aussi da ngay sujjóot duñu wax BAKHDA SALAM koo xam ne encore dafa sëlmal ci ñaari rakka doon na julli ñeenti rakka mu sëlmal ci wala muy jullik ñetti rakka mu sëlmal ci ñaar ya kon bu boobaa ginnaaw ba mu yégée ni sëlmal te matalul day jógaat kàbbaru armal motti la ko desee moo xam benn rakka la wala ñaari rakka la mu toog taaya moom itam sëlmal ñu ne foofu itam am na leeral su fekkee bi mu sëlmalee nag dafa yàgg wala mu jóge fi mu doon jullee kon kooku du mën a sujjóot BAKHDA SALAM waaye dafay baamuwaat julli ga kon il faut mu julliwaat kon loolu tamit BAKHDA SALAM moo ci war koo xam ne dafa sëlmal ci lan ñaari rakka waaw ki nga xam ni day julli ba yàgg xamatul ndax moom ñetti rakka la julli wala ñeenti rakka la julli ñu ni kon na dem ci la gën a wóor rek kon wéreet ñett moom werantewu ko waaye ñeenti lay weranteel kon na dolli benn ci ñett ya mu jàpp su ko defee moom itam mu noppee mu sujjóot BAKHDA SALAM kon noonu lay def nit a ngi julli ba yàgg mu ne ah man ndax man ñett laa julli wala ñeent kon yort na ni am na bu des boobee des lay jël mottali ko ca bu noppee mu sujjóot li ñuy tuddee BAKHDA SALAM ak ki nga xam ni dafa ñëw ci julli mu ree waa fan mu wax ngeen baal ma mu wax te fekk dafa juum su fekkee bi muy wax dafa juum bu noppee dafay sujjóot lan BAKHDA SALAM waaye na wax ja bañ a yàgg aussi su wax ja yàggee nag lu mu juum bu boobaa julli gën a yàqu kon julli waat lay mën a def am na nag wax ju mën a yàgg ci julli te du ko yàq mooy wax joo xam ne xañ na da koy defar imam bi jamuñ na sàbbal nañ ko waaye comprendre
lecture bi gars yi ci gannaaw di wax ak moom mën nañoo wax ak moom directement ci làkk yu mu dégg pour xamal ni ko lii nga def mu mën a lan mottali julli gi. encore koo xam ni dafa bàyyi fatiha ku bàyyi fatiha aussi day sujjoot lan ba'da salaam te waxoon naa leen ni fatiha farata la ku ko bàyyi doo ko mën a sujjootal dëgg la waaye kon rakka ba mu nekk danga koy bàyyi. ñëw naa di julli tisbaar bi may julli tisbaar sama première rakka ma fàtte ci fatiha bi ma ci bàyyee fatiha boobu jóg taxaw ba sama beneen rakka fa su ma door a xam ne rakka bu njëkk bi bàyyi naa ci fatiha kon bu boobaa deuxième rakka bi mooy nekk première rakka troisième rakka mooy nekk deuxième rakka noonu ngay def. kon dafa mel ni kelee gis dana na imam da julli na juróomi rakka fekk ñeenti ñoo valable benn bi dafa nul bu doon ci wote la dañ naan kooku bulletin nul la kon yooyu mooy yi nga xam ne dafa war a lan qabla salaam kon képp koo xam ni def nga ko loolu li la war mooy nga sujjóot ba'da salaam. kon ba'da salaam nag nu ñu koy sujjóotee mooy boo sëlmalee fa nga toog nga kàbbar ñaari kàbbar taaya sëlmal ni ngay sëlmalee nag werante am na ci yenn fuqaha yi dañ ni da koy biiral comme julli farata la ci la ko dalee na ko biiral ñii ni déedéet buy sëlmal na ko yalu ndànk comme ni ñuy julee néew booy sëlmal ndànk ngay julee. kon lii laa leen doon waajaloon tey mbokk yi ngeen diglu ñu te topp ñu incha allah ci suñu chaîne YouTube wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.